waaye man damay ndaw ngeen di ndaw waaw ëllëg ñu war a daje ci mag war a nett lente waaw ñoo fa daje war a nett lente bu ñu nettali nag ba ñu toll fii ñu toll nii ak a riis man yàlla xam na ne fi may jaar dama koy xool lu ma tax xool la gis nga jamono ji vidéo sax boo koy def taxaw ci télé wala nga jël sa téléphone di vidéo xoolal bu baax la ngay def 399 ans man la da ko def ci internet bi te du génn booba nga dee say sët ne fi nga taxaw doon fecc wala nga doon jigéen tey dem ba yàlla dogal nga am say doom ku ci ne xoolal la nga doon li ngay def bu ko sa yaay defoon léegi nga mere ko duñ ko nett doon ci sa yaay mbaa sa baay léegi mu metti la moo tax kun li fi nga jaar war nga koo xam ma yàlla damaa dimbali bi may nekk daara ji tarbiya photo su ma ci masaana bokk sax gis ko ne sama gannaaw yëkkati loxo wala mu yëkkati jël pause wala mu ngolib tànk damay génn photo bi loolu dama cee teel a yeewu moom waaw yow nga ne fi yor sa téléphone nag booy dem douche ba yaa ngi koy def booy dem marché yaa ngi koy def booy togg lépp lu ci ne yaa ngi koy def fecc di tàlla ilaam ñu melaste ko mel ni jaan acca billaahi ne leen ci waaw ñaata nit nga gis ñu estati bi ñu estaté 24 heures ci lañ faatu ñaata nit ngoo gis gisoo fi ko dee ba dee moo ñaay ñuy wër photom bu mu solo lu yiw kon bi nga dund mënu ko fàggul sa bopp rek lépp ay wéy def leen lu leen neex te gaa yi am nañ fulla bu baax a baax bu ñuy takk danañ xool li ñu am ndoxaan sax bu ci ne dañu xool li ñu doxaan bu baax waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu damaa war a jàngale ji fajar insha allah waaw damaa war a jàngale ji fajar xoola yéen fi ne màgg ngeen waaye am na ñu ne fee sedd bët leen bëgg a rey amuñ malaan ñu ñuy sàngoo daanaka boo leen du mu wut waa ngeen wax ak ñoom duñ dem sangu ji te yéen fi ne màgg ngeen ba ma dem seen rakk yee waaw su ko defee bu li ma wax man nam yóbbal ñoom soxna yi billaahi ku ci ne la nga neen bay wax nga gën koo jàpp bu baax a baax a baax a baax ndax kaddu rek moo leen dugal ci kër yi kaddu leen fii génne bu ñuy fàttee li ñuy waxante woon ci sëy yi nit ñi ñoo gis ñu ne ci jàkkar yi takkub sëy ñaar ña ñuy takk ñoo leen fa dajale nañ fonk la ñuy wax wala tansawul fadla baynakum loolu bu leen ko fàtte waaye bu xësee ñaaw rek ñu ne aco ñaaw na mel ni du kii moo la doon bëggal benn bis yow góor gi wala kii moo la doon defal lu baax yow jigéen gi loolu dara jëru ko ci àdduna nañu suturaalante ku ci ne yaa ngi jéem a xool lu ñaar bu ñu amee problème muy ab sëy ku ne yaa ngi jéem a xool loo mën a téye sa morom ba génn nettali ko sëy yi ci biti ci biir kër yi ñu ngi ci mbedd mi léegi ñu ngi ci internet bi te sëñ bi loolu musiba la nañu góorgóorlu te jéem a doon ay nit ñu baax di ay góor yu baax doon ay jigéen ñu baax dégg ngeen loolu suñ ko defee lépp baax suñ jaaree wenn yoon nag dañuy sonal suñu bopp de bari na ci soxna sooy fekk mu toog di su yor aw yaram di sukkootu billaahi ko mënoon delluwaat ci 20 ans kon ñu ngi toll li ñu am riis na de nañ ko bañ a sàggane bañ a topp image yi dafa rafet de waaw image yi dafa rafet moog li neex a yam nit li muy lekk muy jaar fii li ci ëpp fa mu jëm dafa yàq liy neex fii li ci ëpp fa mu dem dafa yàq moo taxit boo defee nii li rafet loolu du yàgg waaw bu fekkee loo gis mu rëy la bala yàgg nga gis mu peer bàyyi leen xel loolu de doy na nag xanaa jërëjëf Fall